buzz ñu coow la moo la ci dugal wala da nga ko bëgg te yàlla tax nga souligner ñu tuuti sa digganteeg moom. Amina foofu fu ma neex la. parce que tey ñu bëri dinañu xam xëy na. tuuti parce que. man yàlla dafa def nit moo ma la présenté. su ma ni xaw ma la woon waxuma dëgg. xam naa la. xam nga via la télé xam nga affaire yooyu. via la télé. xam naa la comme ñëpp ñu la doon seetaan wala affaire yooyu mais après ça. man nit moom la présenté. ma gis la bëgg la. ndeysaan su ma fàttali ko maa ngi waa soxna si dama laa bëgg de ngeen ma bëgg man kenn du ma sorxa ma. dëgg la booy xam nga man nekk ma ci yéen nekk. man du ma jëfu xale xam nga. ma laa ok kon nag heure bu la yàlla defalee rek xam nga pare man pare naa. noonu la demee et puis ma toog lu yàgg dégguma la déggatoo ma ba benn affaire xew. ñuy wax ci man. xam nga nga nekk nit koo xam ne ndeysaan doo fakk jëf. ngay yónnee ma message ngeen ma dama bëgg rek sama xarit nga bàyyi xel sa bopp. xam nga. waaw fa nag laa yem leneen yaa koy kiyal sa bopp. d'accord Amina yow yaa ngi ko takk defe naa bientôt yéen ngi def 9 mois de mariage seen diggante la nga ca njortoon. comme jigéen comme jabar comme soxna moom nga fa fekk wala parce que nit ñaa ngi naan ndax sëy baa ngi dem ba tey sa diggante ak sa soxna. xam nga waxoon naa leen ci benn live sama benn boy ma ne leen. ma ngi nii question bi nee na waaw moom sax nu mu mujjee ak ndaw si ndaw san ki ko may këyit. ki ko may non kooku may ma dara sama yaay doom bi. mooy kii nii. Cheyna non waxul Cheyna. borom passeport kii fexe ba nga am passeport nu ngeen mujjee après da ngeen divorcé. fexe ba mu am green card passeport après dañu séparé wu bi ñu séparé woo. mu am beneen gelo américaine xam nga la. mooy ki indi woon coow lu rëy la ñu dëkkandoo yàlla def ñu am doom bu jigéen. nee nañ baby mama kookoy baby mama. that was my baby mama that's right. xam nga lu la that was my baby mama et puis xam nga. bon bi ma la gisee ñu waxtaan. ma bëggal la sama bopp. doomu jullit laa ci li ma nekk neexul yàlla neexul yonent bi xam nga. dama am njaboot. il fallait que ma jóge ci loolu. yàlla dimbali na ma jóge naa ci loolu. gis sama mbokku jullit. xam nga ma takk sama mbokku jullit bi. xam nga ñu ngi sëy ci yoonu yàlla. defe naa ni loolu daal moo gën a am important nekk ci lu neexul yàlla nekkul lu yonent bi. ba nga ko takkee léegi est-ce que la nga ca doon njortu ci lu baax moom nga ca fekk wala bu démb doon tey doo ci dugg amoo regret. koo xam ne yow. waaw non booy yow kenn du yow. yaa mën yaa ëpp doole. loolu laa Malick góor ñaari jabar la ñetti ñeent wala ci benn ngay dee. benn. one wife. ok dafa mel ne kon Malick li ñu la bëggoon a laaj lépp laaj nañ la ko ñu ngi xool kii yi commentaire yi ñu wax ñu lan lañ bëgg a dégg sa digganteeg jëf jël dinañ ci ñëw tuuti rek parce que loolu bokk na ci li gën a yëngal àddina bi après Amina Poté defe naa jëf jël la woon. te chaque jour ci seen waxtaan dangay wax ni dara mettiwu la ci àddina mais tuuma yi ñu teg ci sa ndoddu moo la metti. gis nga àddina lenn moo fi nekk ku jiitu rek. la ñuy waxal. jëf jël fi la mu fekk ci dëkk bi. am na ñu ma fi fekk. comprendre nga. mais yàlla suñu borom. mooy jël xoolul ku rafet xoolul ku ñaaw. mooy def lu ko neex ci nit. sama waa jooju. sama waay la woon du mu ñëwee fii du ma wax ci moom lu ñaaw. da nga koy seedeel sax chaque jour nga ne. li mu wax rek dimbali naa ko seytaane moo ñëw mais du nit ku bon. dimbali naa ko. nekk na sama gaayan. te man dama minimiser nit sama xarit la. ñuy toogandoo xam nga. di lekkandoo di naanandoo xam nga. di demandoo xaw ay kilifa xëy na ñu ngi seetaanal xaw ma di seetindoo xarit yu jigéen yëpp. jaar nañ ci. ma koy jox sama oto. mu koy dawal ci dëkk bi sans permis. ma xam ni lu mënoon xewti man. may perte. mais loolu yëpp seetuma ko. comprendre nga.
benn affaire moo am. mooy gis nga dëkk bi. ñi nekk ci dëkk bi yëpp xam nañ loolu. dañu lay dafa am ñu ne sa gannaaw di la ruux. waxuma sax ñi lay ruux. mais dëkk bi ñëpp xam nañu boo amul social sécurité. numéro bi ñu lay jox. doo leb. doo mën a leb. doo dara. dëgg la. est-ce que xam nga lu baax. temps yooyu Galaxy moo génn Samsung Galaxy. léegi mu wax ak man muy war a dem Sénégal. gis nga am na benn interview bu mu njëkk dem Sénégal. takk benn montre bi Vector la tudd Vector. Vector boobu. man maa ko jox. téléphone bu mu yoroon Samsung bi. man maa ko jox te man maa ko jëlal ci boutique yi. est-ce que xam nga lim la. parce que amul lu mu ko mën a jëlee fii la suñu affaire commencé. d'accord léegi ba loolu doxee ci seen diggante moom ku ko xam waa dëkk bi yëpp li ñu lay seddeel lañ koy seddeel parce que tey yow yaay sama jëkkër man moom xaw ma ko. bu waxutoon ci yow ba tudduma ci man du ma ko mës a xam dégg naa mbër la waaye dama ñëw ci dëkk bi sëy si fi di sa jabar dégg ñu koy jox ay témoignages yu rafet nga di ko dégg di nit koo xam ne xëy na seytaane mën na ko. am na lu nekkoon ci gannaawam peut-être leeru ma pousse ko ba mu wax ay kàddu yu débordé yoo xam ne yow moo la metti bay waaj a dagg sa xol muy dañ lay fekk ci jabaru jàmbur da ngay nax ni korogoraayu naan leen am naa kër te amoo kër pour louer leen ko yooyu nga souligné yow ne moo la metti ba tax munoo bàyyi te loolu moom itamit man sa jabar maa koy témoin woote na fi ne la man loolu bu démb doon tey duma ko waxaat moom ba mu ko waxee maa ngi téye wax ji dana la carrément fay ma sama xaalis mais li ma la waxal lépp xaw ma ko ci yow bu démb doon tey duma la mës a wax loolu mais sosaluma la ko ay nit ñoo ma wax naa la ko wax. kon du nit ku bon dafa mer di coow am ñeneen ñoo xam ne dañ la soxla woon ñemewuñu la bëgg a jaare ci jëf jël pour yàq la li nga wax rek ku jiitu sonn ndax fii moom ku jiitu ñu ne la ni ngay doxee mbaa sa taat wu rëy. ñu bëgg a xam sa digganteeg jëf jël est-ce que tey jii. coow li bari woon na metti woon na dem ngeen fi tribunal te du coowu dara yow xam nga ne du coowu dara moom it xam na ne du coowu dara man moom xaw ma ko mais xam naa ni ku ko woone ko dañ bëgg jàmm sa digganteeg Malick dina nangu ñu lay laaj Malick yow tamit en tant que jullit jëf bu nangoo am jàmm ak yow pare nga Malick pour am jàmm ak jëf jël. non man duma bàyyi man duma def yooyu. man nekkuma ci yooyu parce que xam nga lu tax. sama soxna nga jullit laa mais kaay mi expliqué benn affaire gis nga nit doo ko tuumaal yenn tuumaal yi yàq daram ba pare nga ñëwaat mel ni da ngay ñuuxuwaat ci moom man du ma nangu loolu. non mais pas ñuuxu mais maa ngi gannaaw ay jàmm. non xaar da nga ma laaj non gannaaw ay jàmm. gis nga nit koo xam ne dafa jóg pour humilier la koo xam ni da ngeen demee koot. dañ indi ay nit. waaw dafa indi ay site internet ci koot bi ay site internet yow. maa la jiitu ci dëkk bi. maa la gën a légal ci dëkk bi. maa la gën a dégg anglais. looy jaay maa la ko ëppale. da nga war a yaru. non xaaral gis nga waxtaan sama waxtaan xamantu neex man damay wax dëgg parce que xoolal da nga ma laaj fi mu nekk gis nga lii nii c'est une chose boo xam ne gis nga sama honneur dama am njaboot Amina. dama am ay nit yu ma xam. benn nit nekk sama dar bi di woo ay internet non xaaral ma daanal non devoir am ça n'engage que lui. non taxawal ba ci affaire code bi amee man damay témoin te yàlla rek tax moom. Steven what's up buddy? Hello? ok ba affaire code bi amee ba filmé yeeg yooyu yëpp am Malick. moom en tant que jullit. parce que Malick tamit nit da nga koy seedeel jikkoom. ku dul tooñ yow munoo wax ni musoo tooñ nit. comprendre nga moom fii la woote ci kanamu ramassi sa jigéen. ne la dama bëgg nga fay ma sama xaalis. nga ne ko wax ma xaalis bi naka laa la ko yoralee. mu ne la nga di ko wax yow li la metti mu ne la carrément man. affaire u Nicaragua ay jabaru jàmbur ak ay dorog yooyu yëpp xameewuma la ko dañ ma ko sant ma wax la ko nga ne ko di nga ma wax ki la ko wax wala dinañ dem man maa lay porter plainte léegi mais Malick gannaaw ay jàmm non mais dama wax lenn man nee naa lenn seen kanam yéen nee naa ko boo yaroo 3000 nga wax laa la yoral ma may la $5000 non mais waa Malick naka ngay yoree bor di may $5000 non parce que xam nga lu tax moo ma ko gën a soxla man yoraluma ko bor jëf jël saa bu ma ko may du ma ko yoral yaa ma expliqué la benn affaire gis nga man damay xool sama alaxira tôt ou tard bëgguma dee ñu naan ku mu yoral bol wala ku mu lii ku mu leen est-ce que yaa ngi comprendre foofu man foofu laay waxee donc nag comme que lii yëpp indi na ko ba fii xam
xam nga man ay toog loo yóbbu yoon ñuy toog di ko arrangé man du ma ko def comprendre nga li ma la man dem ba mu jeex rek man du ma bàyyi non parce que xoolal mais yow xaaral doo bàyyi yow doo bàyyi yaa ko wax mais dama gis ni la fois passée yow yaa porté plainte ngeen am tribunal jëf jël war la wuyu si mais jëf jël dong moo dem yow demoo parce que dama ko suu $10,000 $10,000 man maay $10,000 jëf jël amul $10,000 bu ma jox est-ce que xam nga li ma wax man loolu laa ko suu parce que loolu Amérique loolu dama ko suu comprendre nga li ma wax ma xam ni kii su ma demee ak moom foofu ni mu defoon lay def day naan dégguma anglais wala di xam nga affaire yooyu léegi nag man ma bañ a yàq sama temps quoi xam nga la léegi man kon na liggéey sama liggéey lu ma mës a jàpp ñaan nga ma bàyyi man li ma lay wax nii duma mës a wàcce sama jëkkër di yéegal kenn ci àddina nit jaraluma ko parce que dëkk bii ma la fekk dama la fi fekk yàlla bàyyi la fi ngay doomu jàmbur ma ñëw fi en tant que jabar pour lan bàyyi sama liggéey bàyyi sama njaboot tëj sama kër ba ma fi ñëwee li ma fi indi mooy soutenir sama jëkkër wéttali la ba nga bañ a wéet comprendre nga kon def naa gannaaw ay xaaral ma xool sama liggéey kër yow what's going on brother left my family. I was going to ask you, can I start tomorrow 11 to 7? Because these guys, they arrive at 7 tomorrow. Yeah, 33rd. Okay, I was gonna call you later on to talk to you about it too. Huh? I was gonna call you later on tonight to talk to you about it. I'm not gonna be there, so just go whatever time you want. No problem. I'll call you maybe. If I don't, nothing major, I'll call you. All right, brother. Nothing in the system or something. You don't see nothing on the system? Okay, it's fine. Go whatever you want. Nice and quiet. Yeah. Nice and quiet. All right, brother. I just left my family in the train and they're gonna arrive at 7 at Okay. by the facility. Okay. All right, bro. Check it. Okay, bye. yaa ngi dégg Malick. Yep, ay jégul de. parce que tey jii yaa ko yoreel war a yoreloo ko waxtaan yow xam nga ma man sa jabar laa def na mois déglu ma rek man si dëgg rek laay dox. souvent danga ma koy wax danga naan ma man jabar bu dul faral jëkkëram ci yow laa ko gisee. ci loo nekk dama ciy nekk. parce que bëgg naa la ba pare. jaxasoo nañ. te àddina xam nañ. fi ma la teg ak ni ma la bëggee ndax man ñàkkuma fayda waye diwuma duma dugg ci dof duma dugg ci ko manqué xëy na am nga ay délire en tant que xale am nga ay défaut comme ñëpp comme man comme ñii seetaan ak ñëpp du dëgg mais am ngay qualité mais nit amul lu mënta bàyyi ci àddinaam tey atte bor fay naam yow xam nga ndax danga ko yoreel yow xam nga ndax yoreloo ko jëf jël xam na bu baax ndax yow danga ko yoreel wala yoreloo ko mais may ma rek ma yeggali dama la bàyyi suba ba tey ngay wax mais tey jii ku mën a jël plus de $20,000 génn ci mbeddu Amérique yi baatare ko ay nit ba mu jeex ñii ravitaillement la ñuy jënd ñii am soxla faj ñii nga ngénteel leen ñii nga tuddal leen seeni doom yëkkati $3,000 yamu lay laaj joxe ko ndax sa jëmmu jabat ji wàññiwu la dara Malick Naar yaay Malick naar bi du dëgg xam nga lii mënoon nañ ko waxtaanee ci néeg man ak yow te di nga ko def xam nga ba ma leen woon jëlu fii $3,000 jox man meroon naa trop ndax dañ maa tudd ci coow li te sama yoon newu ci dëgg la mais parce que nii ma la ko defalee boo ma joxalee autorisation damay invité jëf ci kër gi non jëf jël ñoo sama kër dama kon ma dem ci restaurant ba mu toog defal ko interview ndax man tamit sama lii laa am de. non doo def loolu parce que sama soxna nga. non si say waaw laay wéy mais xaaral da ngeen daje àll. kooku du ngeen seq loolu naa. mais Malick déglu ma rek. dama may ma daggale tuuti xoolal. mais fii àll la te ñaari loo bëgg laa bëgg xaar ma expliqué la loo bëgg laa bëgg sama genn ko nga te dama laa nopp bi laay walaay ca laay parce que Sëriñ Bamba xam nga noo ko bëggee wala noo koy gisee yow rek laa bëgg mais kaay ma expliqué la benn affaire gis nga tooñ fay lu tudd Sénégal nag yéen xaar mox la kaay mox la gis nga fii whatever goes around comes around loolu moo am xam nga man bëgg ma toog fii di tudd ay turu jàmbur ñu nekkoon ci ginnaaw yow xam nga ñi ko doon puus xam nga lu la xool ma fii waaw yow xam nga ñi ko doon puus non tontu ma waaw mais yooyu amul njëriñ yëpp après feeñ na waaw mais nag léegi yow Amina nga gàkkal sama der bi ba mu gàkk ku nekk naan Malick Naar mais Malick Naar yow waa xaaral xëy na dangay soog a yegsi ci ay internet wàllum showbiz xam nga internet yow loo ci xamoon. Amina kaay ma mais ma nag est-ce que xam nga bi ma la takkee
waaw dama daan jóge fii dem Sénégal vacances. waaw def lu ma neex. waaw kenn du la tudd wax lu ma neex. dugg fu ma neex. kenn du ma tudd mais dama xoolal waxuma la gaynde. dama laalaak. mi ngi noonu yaa takk gaynde yaa takk xale boo xam ne macha allah ku nekk ci yoon wu baax ñu ne la ni ngay dawalee. dëgg la moo tax ba nga ma takkee coow li topp la waaye ma nekk sa jabar nag mat nekk ci sa gannaaw boot la rogganti la ne kenn dul dóor kenn du saaga. dëgg la tey jii nit ñi xam nañu la. ñi la xamutoon li nga wax nii ñëpp xam nañ ni wax ju jaar yoon nga wax waxu nit njaay nga wax. xam nañ ne ku am fulla ak fayda moo taxaw. xam nañ ne ku bàyyi njaboot àll ak ni yaayam moo ñëw Amérique di daan dooleem te fulla rek la fi dugal. mais man ñëwuma ci li nga ko yoreel mu yàgg ko yoreel wala yoreloo ko man damaa dépassé. loolu léegi xaaral léegi yow loo bëgg. dama bëgg nga yëkkati $3000 nga joxal comme coow li sedd na xam nga man boobu coow li seddul ngeen di dem yoon. waaye léegi xaaral time out jëf jël xaw ma yaa ngi may seetaan wala yaa ngi may dégg dinaa la jox 3000 ngay laaj dinaa la ci tegal dinaa la may. moo xam ne dama koy fay xaaral waaw dama lay fay d'accord. waaw kay léegi sama jabar loolu la bëgg jëf jël dinaa la fay mais dinaa la may encore tegal la ci. bu ma koy joxe nag. Ramasi xam nga mu may dégg wala mu may seetaan. non jëf jël moom kaay ma wax la nag. mere naa ko mais Malick ku dee ak sa bopp la ku ko xool jëf jël xamul sax wax de. xëy na dugal nañ ko mais xool ni muy waxee di xulli bëtam yooyu nga xam ne doomu nit ku yiw la. bu ma tooy non Baye Fall la. xam nga man xaw ma ko de ak sama bakkanu doom mu nekk doon dafa am nu muy doxee. non mais Malick bu ruubee xam nga lan la bàyyi tooñ. xaaral Baye Fall da ngay silwise Baye Fall da ngay dox doxinu Baye Fall Baye Fall da ngay ndaanaan man Baye Fall la moo tax ma mel ni ma mel. yow sa jabar rek nga gëm toogal noppi ma wax la jëf jël seytaane ko ëpp doole lii yëpp rëccu na ko rëccu na li tax mu dem ci internet di wax ndax dafa am yaay am papa ñaari góor jur ko mu judd ñetteel leen. yaa ngi dégg man li ma bëgg mooy. mais yow yaa ngi may et puis est-ce que yow xam nga benn affaire dañuy waxtaan rek quoi. est-ce que xam nga jëf jël su ma ko joxee xaalis defet la ci man du ma enquête. man sa jabar ma ñaan la dara ngeen ne defet la ci kanamu àddina. man musuma am defet te jox jëf jël sama xaalis. yow nag maa xam nga lu la xam nga la nga waroon bàyyi. nga bàyyi ma tër ko ba pare may ko xaalis. parce que fi mu jëm nii xoolal dama koy tër fees ko suul ko. waaw mais yow soo suuloo kenn wuy ma yow mënoo rey sax mbuur xam naa. non waxuma foofu xewuma foofu. yow mënoo xoolal yow. mënoo ci kaay ma wax la xam nga yow lan moo la jàpp. waaw léegi déglu ma jëkkër nee na fi yoruma passeport. Malick loolu histoire la Malick. non man histoire ma parce que man tooñu ma kenn. mais Malick d'accord mais gis nga xuloo mbalit la. Amina li ma liggéeyul samedi dimanche ba léegi est-ce que génn naa ci kër gi. non yow xamoo lu bon man de li nga ma wan. amul nit ku mën a taxaw fii. am na loo xam ne dañ ko tëb xaaral am na nga xam ne dañ ko tëb. gis nga Nicaragua yi nii. ñi dëkk ci Amérique ñëpp a ngi commentaire sa jikko xoolal Amérique. xam nga yaa ngi ci ñaata personne 8000 et quelque. ñi dëkk Amérique ñëpp a ngi lay seedeel. Amérique fii nii ku ma mayul sama alal. man du ma leble. dëgg la dama lay dimbale te yàlla tax. dëgg la parce que xam nga lu tax. yàlla def na ni mën naa dimbali tey doomu aadama même bu dee kenn. that's number 1. number 2 yoral lu ma fi nit. dëgg la number 3. man scam ma. dama yor sama liggéey nekk responsable yàlla defal ma loolu xam nga la. jëf jël nee na ma fi damay garde building. ay yow tamit Malick loolu xuloo. non jël sama copain la xuloowuñu. jël sama copain waaw kay wax nag Amina xam man dama lay waxal bu ku nekk ak xoolal ku nekk ak sa kii ni ñu koy waxee ak sa jikko. yaa ngi dégg jëf jël dégg lu ma la wax. sama waay la. dañoo seq lu bëri xam nga lu ma la wax. mais gis nga nit bul toog di ko sosal di ko wax. non Malick kaay ma wax la. xuloo la woon xaaral beneen affaire mooy Nicaragua yi xam nga lu ma leen defal. sama alal sama ñax laay jël di leen may. di leen jàppale. xam la man toog naa benn instant man damay dugg ci restaurant jënd lekk bi yëpp ñu fa teg jox leen ko. dem sama yoon utuma ci dara. dem naa di may Nicaragua ay nit naan pourquoi indiwuma li may joxe ci association sénégalaise bi. yëg naa ko man sama yoon nekkul ci association. li nga bëgg a def ngay def kolo carte consul xam nga lu ñu koy tuddee sax affaire yooyu. amoo ko aw ma ko parce que lijjantiwuma ko. man maa ngi sant yàlla. xam la nit nag xoolal. doo ko tooñ. wala doo monter ay nit ñuy dugg ci ay live. di yàq daram. man ku ma liveal fekk muy dund xamal ni yaa ngi suul sa bopp. yow damaa lay freiné xam nga lu ma la mais gis nga su loolu yow. non man boo ma tooñee man du ma la wàcc parce que man yàkkamtiwuma daw ma fenn. est-ce que xamal la yàlla nañu yàlla defal sutura quoi ku nekk ci ñun ngay moytu tooñ parce que ëllëg bàmmeel dafa xat quoi est-ce que xam nga li ma wax. loolu rek laa léegi yow promettre nga ma ne di nga ko fay xaalisam comme ni ñu ko tuddee woon. mais yorelu ma ko xaalisam bu mais Malick loolu soo waxee loolu damay bañ.
non yoraloo may ko naan naa ko may xaalis ma jox ko. non li ko waxee nag baax na. non ma may ko barki Seydina Muhammad mais boo leen ma waxee fay da ngay fay ko yoral. Malick xam nga lu may bañ. jëfal du ma genre boo xam ne wala dama la xam nga boobu ba léegi je suis très modeste di wax nicement. mais dama lay xoolal man ak boo modeste yow ñii nga yab mais man du ma sa morom dama lay jëfjël we not fucking with the same ring. yow bàyyi ring ñun ringante wuñ. man ak jëfjël bokkuñu classe xam nga lu ñu boole. kii vrai américain la moo ñu boole. est-ce que xam nga li ma la wax. man ringante wu ma te xam nga ringante wu ma. xam nga am na benn vidéo mais kaay ma xam nga vidéo kii waaye xaaral jëf-jël xam nga dama ko tegal dama ko saaga mu teg ko mais yeneen wax yi ma ko wax jëf-jël du ko teg ba àddina tukki. non amul njariñ nag jëf-jël doomu nit ku yiw la ñaari goro ko jur bu dul amul problème dinaa la jox nga jox ko man boo ma ko joxee ma jox ko rama li indi nga jox ma ba ma jox ko rama xam naa la ak sa xol bu rafet kanigéey papa gay xaar gay farama ca ndeer chéri Malick Naar sama yaay jooju nga xamante ne yow ba ma naan cëpp Dakar yow rek laa dajeel barki Serigne Touba Mbacke kon sama ñëw Dakar lu ca waay wax rek wala lu mu ca bëgg a xam rek na la ko laaj li gone yi naan ba ngay wàcc Dakar tuuti nga lool waaye jom fulla ngor laa fa wàccee waale fa nag liir bu tooy xepp di soog a divorcé ak baayam yow moomu laa fa fekkoon kanigéey papa gay xaar kër Alaaji papa gay xaar ak soxna May amul dara lu ñaaw wala lu bon. xaara gay fara Amina waaw même li ngay wax ni sax am na sama benn boy sama xaara bul coupé bul lii ma wax ak Rama allo taarama maa ngi nii si live bi xaaral ma pare woo la. booy borom Germany. waa atuta kan la. gis naa sa message dinaa def li nga wax. borom Allemagne du ma tudd waaw ñëw leen waaw. ok waaw borom Allemagne. du ma tudd sa tur booy dinaa def li nga wax yow sama xarit. non sa nit la te nit la comme ñëpp mën nga tudd turam. Adamo nit la comme ñëpp sa gaañ la sa xarit la. sama xarit nga sama rakk nga. gis naa message bi dinaa def loolu barki Rasulullah. waaw léegi may ñu avancé boo paree woo Adamo wax ak moom. léegi yaa ma promettre man sa jabar. ne di nga yëkkati xaalis bi teg ko ci sama loxo. ma woo Ramatulaay si sa jigéen jox ko mu jox ko jëf-jël. yaa ma ko promettre en direct. dëgg la dëgg la léegi li indi. ma ñaan la ba nga may ma loolu. xëy na avec le temps. dinaa la ñaanaat. ngeen séq jàmm ak salaam parce que yow Malick tooñkat nga de. non man manuma non mais ba tey dangay fekk jëf-jël ci restaurant yi. naan ko sa oto bi changé kooku. sa dàll yi nga sol baal kii Baye Fall la. non du Baye Fall. non Baye jàmm la Baye foo. yow jëf-jël bi la ay dina la poñe ci dëkk bi dóor la ba damm la. Adamo mooy Baye Fall parce que Adamo lu tooñ. waa d'accord ku ci nekk ki nga bëgg yow moom Adamo nga bëgg sa xol mais jëf-jël ñëpp xam nañ ni wax dëgg fa yàlla maak moom ñoo bokk yoon taalibe Serigne Saliou la. xëy na juum na te nangu naa ni juum na. yaa ngi dégg gis nga sa chéri bi nee na nga bàyyi mu sedd yow dangaa baax ñëpp xam nañ ni sa xol dafa rafet Malick mais danga metti affaire léegi nag live bi defe naa li ma la bëggoon a laaj yëpp laaj naa la ko ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo sant sénégalais yi ndax ñëpp la apprécier amul dara lu négatif lu ma fi gis xamuñ la woon tey bett nga ñu baree bari ci sa jaar-jaar kon war nga mën tàggatoog ñoom ba pare gërëm leen. Adamo gis naa message bi gis naa lépp après dinaa la jël hors antenne boy yow sama copain nga dama ñuy wax maa ngi sant ñëpp ñi jël seen temps. toog di déglu wala di seetaan di wax lenn rek gis nga àddina lenn moo fi nekk yàlla suñ borom moo